mbokk yi amaan nañ mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaaru météo yi comme niñ ko defee woon dem dañuy tàmbalee ci xibaaru météo ci wàllu géej gi gànnax boo xam ñu ngi koy séentu à partir de àjjuma ñaar fukki fan ci weeru mars ci 8h gànnax boobu mën naa dem ba ci 2 mètre ak genn wàll ñu koy xawaar ci waaxi Ndar ba Ndakaaru ba ci Petite Côte bi tam boori Mbuur ba ci biir géej gi lu mat juróom-ñaar fukki kilomètre ak juróom-ñeent ci biir géej gi gànnax boobu ñu ngi koy xaar dañ koo teel a artu di ko topp nag fii ak àjjuma di xool gànnax boobu kañ lay jeex ñu xool nag li gën a fees ci nataalu niir yi bu ñu xoolee Afrique sowu jant yëpp asamaan su leer la ñuy am dem moo gën a leer tuuti parce que jant bi dina fenk bu baax niir yi nga xam dañ koy am côté Mauritanie la am ay niir yu xaw a yem la rek daanaka du nëbb jant bi bu baax ba tax na ba tey ngelaw li nga xam day upp di dugg ci biir géej jéeri ji indi tàngoor ak am peex mi ngi fi ba tey surtout ci côté Ndar jàpp Ndakaaru tàngooru mbooy bi nag mi ngi fi ba tey ba tax tey yi ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool seddaay guddi googu nu muy demee seddaay guddi gi fu muy gën a amee côté Ndakaaru la Thiès ba Louga jàpp Ndar foofu fukki degré juróom-ñett ba fukki degré juróom-ñeent la ñuy am ñaar fukki degré ci guddi ñu commencé ko am diggante Mbour Fatick ba côté Diourbel ñaar fukki degré am Ziguinchor ñaar fukki degré ñaar nañ ko am diggante Sédhiou ak fële ca Kolda mu am ñaar fukki degré ñett ñaar fukki degré ñaar ba ñaar fukki degré ñett ñu am ko diggante Podor Linguère Matam ba Kaffrine bu ñu demee ba ci penk bi nag foofu guddi gi daanaka du feex na am ñaar fukki degré juróom fu mel ni Bakel ak Tambacounda Matam am ñaar fukki degré juróom benn ñaar fukki degré juróom ñett ñu am ko fële ca Kédougou daanaka Kédougou kat guddi gi daanaka du feex na am tàngoor bu tar sax la ñuy wax parce que ñaar fukki degré juróom ñett Ndakaaru dina am sax lu yeesoon ci bëccëg gi bëccëg gi nag ñu xool bëccëgu àllarba nu muy demee tàngaay bi dina fës bool ci digg réew mi fu mel ni Ndakaaru nag na xaw a feex tuuti parce que ñaar fukki degré ñeent rek lay am fanweer degré dañ ko am ci gox-goxaan yu bëri fanweer degré ñaar ñu am ko Thiès boo demee Thiès Mbour Tivaouane foofu fanweer degré ñaar la ñu am fu mel ni Saint-Louis tamit loolu la ñuy am fanweer degré ñaar bu Ziguinchor fanweer degré juróom-ñett tàngaay bi commencé wulli nag parce que Sédhiou na am fanweer degré juróom-ñeent ñeent fukki degré ñu commencé ko am ko diggante Kolda ñeent fukki degré ñaar ñu am ko Kaffrine ñeent fukki degré yooyu nañ ko am Tambacounda fu mel ni Bakel na am ñeent fukki degré ñaar fanweer degré juróom-ñeent ñu am ko diggante Matam ak fële ca Kédougou donc mbokk yi loolu la ñu leen indiloon tey mais bu leen fàtte dem suñu plateforme yi gën a ràññale di leen fàttali tam artu bi nga xam am na ci géej gi mbokk yi loolu la ñu indiloon tey ñu ngi leen dig daje ba suba ak jàmm asalaam